kon nag ñu fas yéene àggali fi ñu yemoon ci histoire Zulxarnayni bi nga xamee ne nag moom Zulxarnayni jël na décision ngir jàmmarloog ñaari xeet yu mën a yàq yooyu muy Yaajooj ak Maajooj noonu Zulxarnayni nag taxawal plan om ngir mën a jàmmarloog jëm yooyu noonu la Zulxarnayni diisoo ak ñi nga xam ne ñooy kàngam ci ay armeem noonu itam la ñu waajalee ngir lijjanti mbirum ñaari xeet yooyu nga xam ne dañoo bari lool te nekk ay yàqkat yu mën a yàq comme ni ñu leen ko waxee woon ci histoire bi passé noonu nag Zulxarnayni bi mu diisoo kàngam yëpp ba kàngam yi déggoo ci ñu xool naka la ñuy def ngir mën a wut solution ci ñaari xeet yooyu ci noonu nag la Zulxarnayni waxtaan ak waa dëkk boobu sàkku ci ñoom ak seeni kilifa ne leen léegi da ngeen may àndil lépp lu ngeen am ci weñ lépp loo xam ne weñ la moo xam aluminium la wala or la wala xaalis la ba ci seen kër yi ngeen dëkkee la fay weñ yépp na ngeen ko wekki ngeen àndil ma ko noonu nag ñu def benn campagne bu mag boo xam ne fépp fu waaye mën a nekk boo xam ne am na weñu fer wala weñu përëm wala weñu or ak weñ bu mënti doon ku ne la nga ci am mu tuuti mu bari dajale nga lépp àndil ko Zulxarnayni noonu nag ci màggaay sunu borom ak kàttanam ci la mayee Zulxarnayni mu xam solution bi nga xam ne moom la war a def ngir mën a saafara jëm yooyu ba nga xam ne duñ mën a ñëwaat ci dëkk boobu di yàqal nit ñi noonu nag Zulxarnayni digal ñi nga xam ne ñoom ñooy soldaar yi ñu gas kàmb bu xóot ci diggante ñaari doj yi nga xam ne fa la yàqkat yooyu doon jaar ndax yàqkat yooyu mënuñoo ronu doj yooyu ndax doj yooyu dañoo rëy lool noonu nag ñu daal di gas diggante bi dafa pax mu mag a mag boo xam ne pax mu xóotu xóot la comme teen noonu Zulxarnayni nag daal di dajale li nga xam ne moom mooy weñ yi ak feer yi ak or yëpp mu dugal ko ci ay mbanay cin yu mag a mag ñu daal di koy togg gu bare biñ ko toggee ay togg mbana mu nekk saaru bi teex boo xam ne dafa bari lool ñu togg ci lu bare noonu nag la soldat yi di jàppoo di ko sotti ci kàmb gi ak diggante ñaari doj yi ba fatt ko mu nekk fatt bu mag fatt boobu nag bi nga xamee ne mat na sunu borom def ci ngelaw ak sedd loo xam ne bi mu ñëwee fatt bi dafa daal di wow koŋ maanaam dafa nekk baaraas boo xam ne doxal na ko seen diggante ak ñaari xeet yooyu muy baaraas boo xam ne baaraas bu jéggi dayoo nga xam ne lu jëmm am kàttan doo fa mën a jaar waaye loolu yëpp nag nga xam ne Zulxarnayni def na ko ba fatt bën bi nga xam ne diggante bi nga xam ne fa la xeet yooyu daan jaare di dugg ci dëkk bi di lor nit ñi bi Zulxarnayni fattee foofu ak togg boobu nga xam ne togg na ko weñ yi ak feer yi ba sotti ko foofu ba fatt ko loolu dafa ànd ak coobare suñu borom moo nam xeet yooyu dañuy ñëwati ci kaw suuf di yàq ndax ñëpp dëppoo nañ ci borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci ne xeet yooyu su fekkoonte ne Zulxarnayni fattul woon bën yooyu danañu wéy di yàq ci kaw suuf ko amaana yum sax dootuñu nekk ci kaw suuf ndax lépp lu ne ci kaw suuf danañ ko yàq waaye suñu borom moo namm ñu bañ a ñëwagoon léegi ñu nekk ñoo xam ne dañuy des ci seen nekkin woowu nga xam ne ñu ci biir suuf si fi leen Zulxarnayni dugaloon nga xam ne duñu mën a jàll diggante bu baaraas boobu nga xam ne Zulxarnayni doxal na ko seen diggante ak doomu aadama yi ba mënuñoo jàll suñu borom namm ñu des foofu moo tax mu dogal mu jaaree ci loxo yi Zulxarnayni jàmbaar ju mag jooju noonu nag la Zulxarnayni trouver solution ba daal di fatt foofu bi mu fattee bën boobu nag waa dëkk bi yëpp daal di nekk ci mbégte ak kontaante ak naataange daal di kontaan lool Zulxarnayni nag am ndam lu rëy ci kanamu kàccoor yooyu noonu nag la Zulxarnayni amee ndam ci ginnaaw coobare suñu borom ak itam ndogalam la Zulxarnayni amee solution ba tàqale ñaari xeet yooyu ak mbindeef yi doomu aadama yëpp kontaan nag nekkoon na mbégte ak feet bu mag ci kaw nit ñi muy taw nit ñi am mbégte ak kontaan boole ko xol bu sedd ñëpp nag nangul Zulxarnayni gëm ko gën a dolli li nga xam ne nag mooy ab wooteem gën a dëggal li nga xam ne mooy ab wooteem ndax moom Zulxarnayni kat ku ànd ak yàlla la aji dëggal la waaye nekkul koo xam ne itam ku waru la noonu nag la Zulxarnayni amee ndam ginnaaw bi Zulxarnayni amaat na yeneen xare yu mu def waaye xare bi digganteem ak Yaajooj ak Maajooja nga xam ne du xeex du jàkkaarloo waaye ay pexe la def ba dugal leen foo xam ne duñu mën a génn
xare boobu bokk na ci xare yu mujj waaye ginnaaw bi defaat na yeneen xare ba ni mu génnee àdduna moom Zulxarnayni xëy na li des ci histoire am danañ ko andiwaat ci yeneen jamono ci yeneen nettali waaye nag diggante Zulxarnayni ak Yaajooj wa Maajooj foofu la yem. mission Zulxarnayni itam foofu lañ ci yemandi moom jàmbaar jooju di Zulxarnayni radiyallahu anhu yal na yàlla dolli ko gërëm dolli ko yërëm. noonu nag la ñuy wéyalee histoire bi ci jëmm yooyu nga xam ne mooy Yaajooj ak Maajooj mooy ñaari xeet yooyu nga xam ne ñu yéeme lañ. ñan ñooy Yaajooj ak Maajooj. yàlla sunu borom tabaraka wa taala tudd na leen ci alxuraan ci sortu Kahfi ñoom ñaari xeet yooyu muy Yaajooj ak Maajooj. noonu itam aaya boobu itam ci la yàlla tuddee jëmm ju màgg jooju nga xam ne mooy Zulxarnayni ndax sunu borom moo ngi wax ci alxuraan ci sortu Kahfi aaya 93 bismillahi irrahmani irrahim xata ida balaxa bayna zaddayni wajada min dunihima xawman la yakaaduuna yafqahuuna qawlan sadaqa allahu alazim. ba tey ci sortu Kahfi aaya 94 bismillahi irrahmani irrahim qaalu ya saa xarnayn inna yaajuuja wa maajooja mufsiduuna fi l ardi fa hal najcalu laka xarajan ala an tajcala baynana wa baynahum zadda sadaqa allahu alazim. tey ci suuratu Kahfi aya 95 bismillahi arrahmani irrahim xaala ma makaniya fiihi rabbi xayru fa aynuuni bi quwatin ajcal baynakum wa baynahum radma sadaqa allahu alazim. ba tey ci suuratu Kahfi aya 96 bismillahi arrahmani irrahim atooni zubur alxadid xata ida sawa bayna sadafayni qaala anfuxoo xata ida jacalahu naaran qaala atooni ufriq alayhi qitra sadaqa allahu alazim. noonu la aaya yi continuer ba ci suuratu anbiya yi aaya 96 sunu borom ma nga fay wax naan bismillahi arrahmani irrahim xata ida futixat yaajuuja wa maajooja wa hum min kulli xadabin yansiluun sadaqa allahu alazim. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis mas naa génn di jooy métti ànd ak jaaxle lool ak naqari xol moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy jooy métti soxnaam si di soxna Aïcha daal di koy laaj bi mu ko laajee ne ko ana lan ngay jooy yow yonent bu màgg bi yow sang bu màgg bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ne ko alkande ñeel na arab yi alkande ñeel na xeetu yi ndax mbugal mu métti bu may gis muy ñëw ci misaalum Yaajooj ak Maajooj noonu soxna Aysa daal dina ko waaw naka lañ ñi mën a mbugal yu métti yooyu tax fekk nit ñu baax ñaa ngi ci dëkk bi maanaam àddina bi ba léegi dese na ay nit ñu baax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ahankay su demee ba nga xamee ne mbon gi daj na àddina kàpp mbon geeg ñaawteef yeeg jëf yu ñaaw yi yëpp daj na àddina bi kàpp nga xam ne foo dugg mbona nga fa su boobaa nag soxlaatul ñuy xaar ñu baax ñi ak nit ñu baax ñi boobaa dootuñu xaar loolu su boobaa nag jëmm yooyu mën nañoo génn. noonu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di nettali xisab Yaajooj wa Maajooj lu bari ci borom xam-xam yi dëppoo nañ ci ni mu ko nettalee ci seenu ñëw ci mujjug jamono ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeral na ñoom naka la ñuy ñëwee ci mujjug jamono waaye ndekete mbon gi li muy gën a tasaaroo ñuy gën a nekk ci danger mbon gi lu muy gën a yaatu ñuy gën a nekk ci danger ndekete daal li nit ñi di mën a wax lu ñaaw di ko jëf ni mu leen yombee nii la àdduna di bëgg a jeexee ndax nag ñaari xeet yooyu ko xamoon saa boo jullee ngay muslu ci ñoom te sikkuwul lu wóor la lu leer ne ñaar ñooñu dinañ ñëw mujjug jamono te misaalu jamono yi nga xam ne ci lañ war a ñëw boo xoolee ak sunu jamono bi da ci yem kott dafa mel ni sunu jamono bi daal moo taxoon ñu waxoon ne ñaar ñooñu dinañ ñëw ñaar ñooñu di Yaajooj ak Maajooj dinañ ñëw ci mujjug jamono ci fi sunu jamono toll. ana naka la ñuy ñëwee wax nañ ne ñaari xeet yooyu bi nga xamee ne moom Zulxarnayni maanaam dugal na leen ci fatt googu mu leen fattoon ci bën boobu miir boobu mu doxalee seen diggante ak doomu aadama yi ñoom taxul ñu tàyyi benn yoon ba leen fa Zulxarnayni dugalee ba jonn yàlla tey jii nga xam ne yàlla namagul ñu génn moom ci coobareen moom yàlla moo bëgg ñu des foofu ndax bañ a yàq kaw suuf wax nañ ni ñoom bañ leen fa dugalee ba léegi jamono bu nekk dañuy ñëw di yett bën bi maanaam di gas bën bi ngir mën a génn mën a ñëw ci kaw nit ñi attaqué leen mën a àggali seen mission
waaye saa boo xamee ne bënn nañ ba am lu tolloog tuuti bën ndax ñooñu nag bu ñu fàtte ne ay doomu aadama lañ moo tax dañuy sonn ñaari xeet yooyu ñun li ñuy yëg ci coono yëpp ñoom dañ koy yëg dañoo am ak wuute ak ñun waaye ñoom ay doomu aadama lañ dañuy sonn bu ñu bënnee ba guddi jot nag dañuy sonn bu ko defee dañuy daal di dellu ci seen makkaan yi dañuy wax ne nañu bàyyi bu subaa bu ñu xëyee ñu ñëwaat àggali bën bi waaye suñu waxee loolu duñ ci teg incha allah ndax diñ ci ñàkk teg incha allah moo tax buñ ñëwaatee dañuy fekkaat bën boobu daal di fatt bu ñu xëyee dañuy yettaat di yett ba génne bën boobu bu ñu génnee bën boobu suñu demaatee waxuñu incha allah bën boobu day daal di fattaat noonu lañ koy jàppoo waaye nag wax nañ ne bis bi nga xamee ne ci la suñu borom namm nag ñuy ñëw ci kaw suuf muy mujjug jamono ci suñu jamono bii su boobaa ñoom ñaari xel yooyu bu ñu ñëwee di bënn bu ñu bënnee ba pare rek kenn ci ñoom bu ñu waxee ne dañuy dem ba suba ñu ñëwaat kenn ci ñoom day wax ne incha allah nga xam ne bu ñu xëyaatee bu ñu ñëwee rek dañuy àggali bën bi daal di mën a am accès duggaat ci kaw suuf nag duggaat ci kaw suuf ginnaaw bi nga xamee ne ay siècle Zul Qarnayni maanaam doxalee woon na ab miir seen diggante ak ñun boobaa nag ñaari jëm yooyu nag dañuy daal di mottali seen bën bi mën a génn nag am accès ci kaw suuf. kon ndekete wax incha allah lu am solo la ba tax na waxuma la sax di wax ak nit waaye sooy bind rek dara wax loo xam ne lu war a am la dañ caa war a teg incha allah ndax defe naa ñi ñuy suivre di ñu bàyyi xel dinañ seetlu ne ñun bu ñu defee ne vidéo sàngam dana dugg dañ cay teg incha allah ndax am na benn xissa boo xam ne dañuy bañ a guddal histoire bi doxoon na ci diggante yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay tuttànk yu ñëwoon di ko laaj am mbir. am na leen ci borom xam-xam yi ñu wax ne xale yooyu bi ñëwee di laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liñ ko doon laaj mooy histoire asaabul kahfi ngir mu nettali leen ko waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf leen joxoon rendez-vous ne leen dem leen ba suba ngeen ñëw ma nettali leen ko ci heure bii waaye nag tegu ci incha allah dafa fàttee wax incha allah yàlla nattu ko nag histoire boobu daal di génn ci xelam bi xale yi ñëwee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamut lan la leen war a wax bi mu demee ba suñu borom yedd ko nag ci incha allah boobu mu war a wax mu xam ne nag dafa waroon a wax incha allah ci la suñu borom wàccee aaya suratul kahfi kon ndeketee wax boole ci incha allah lu am solo la. noonu nag ñaari jëmm yooyu bi nga xamee ne suñu borom tabaraka wa taala dogal nañu war a ñëw jamono nii la mbiri di tëddee ndax wax nañ ne ñaari jëmm yooyu di Yaajooj ak Maajooju bu ñuy ñëw jamono dina fekk Seydina Isa alayhi salaam ñëw ci kaw suuf ndax Seydina Isa ku ne xam na ne dañuy bañ a guddal waaye nekkul koo xam ne ku faatu la maanaam ku yàlla yëbbu woon ngir làq ko la ci kaw kon yàlla wax na ne faatu faw mu am comme Seydina Isa dina ñëwaat ci kaw suuf ba génn àdduna waaye moom Seydina Isa alayhi salaam sunu jamono bi ci lay ñëwaat ci kaw suuf ndax ñëw na wala ñëwul loolu yëpp dinañ ci def histoire ci histoire Seydina Isa ak itam buy ñëw fan lay wàcc ak ñan la fiy fekk moom Seydina Isa dina ñëw ci mujjug jamono ci jamono biñ toll nii muy jamono bi yàqu bi moom Seydina Isa su ñëwee wax nañ fa muy jugee ak fa nga xam ne fa lay nekk muy Makka ak itam ki nga xam ne moom Seydina Isa dana rey Seydina Isa ci boppam moo koy rey muy Masiihu Dajjal mooy kan moom itam danañ ci def histoire incha allah waaye nag balaa Seydina Isa di ñëw dina am ku koy jiitu ku ñuy wax Mahdi mi nga xam ne waroon naa ñëw moom itam Mahdi dinañ ci def histoire incha allah leeral mooy kan ak lan moo tax muy ñëw Mahdi boobu nag su ñëwee fekk mu jiitu na fi Seydina Isa doon doxal dëgg ak di génne yàq-yàq yi fi nekk moom Mahdi bu Seydina Isa ñëwee da koy jébbal leng yi topp ci ginnaawam Seydina Isa nag nekk ki nga xam ne mooy jiite jullit yi ci kaw suuf nekk ki nga xam ne mooy jiite muwahhidiina yi ci kaw suuf ñi nga xam ne dañuy kennal yàlla ñi nga xam ne itam ay jullit lañ gëm nañ yàlla sunu borom tabaaraka wa taala noonu itam la Seydina Isa di ñëwee ci mujj jamono Seydina Isa alayhi salaam dina ñëw ab diir bu ñëwee ki nga xam ne mooy Masiihu Dajjal dañ koy daal di rey Masiihu Dajjal nag bu deewee àdduna bi dina neex ab diir bu gàtt rek yàlla sunu borom nag namm ñaari jëmm yooyu daal di ñëw nga xam ne bu ñu bënnee ba kenn wax incha allah ci la ñaari jëmm yooyu di ñëw seenu ñëw dana doy waar lool ndax day tàmbalee ci li nga xam ne mooy bekkoor bu mag mooy am ci kaw suuf àdduna bi yëpp yëgandoo ko mu daj kàpp àdduna bi yëpp ndax xeet yooyu di Yaajooj wa Maajooj wax nañ ne ñett yi njëkk a génn danañ naan dex yu bari ci àdduna bi danañ naan itam bërëb yu bari yi nga xam ne fa la ndoxum forage yi doon génnee waaye ñeneen ñi bu ñu génnee topp seen ginnaaw duñ fi fekk sax ndox ndax ñi nga xam ne yàlla daf leen a xiifal maral leen
ñu nekk jëmm yu mën a lekk mën a naan comme ni ñu ko waxee woon ci histoire bu njëkk bi bu ñu ñëwee lépp lu ñu fekk lekk ci kaw suuf danañ ko lekk nga xam ne doomu aadama yi seen fitna bu njëkk mooy dootuñu amati lu ñu lekk ak lu ñuy naan noonu nag la ñuy ronu miir yi ak tabax yi ak immeuble yu kawe yi étage yi di ko daaneel benn par benn noonu la ñuy daggee li nga xam ne moom mooy antenne yi ak jokkookaay yi nga xam ne ñoo jokkoo ak satellite yi noonu la àdduna bi mel ne lu soppeeku ci lëndëm ak ci ñàkk am ak jokkoo gi nga xam ne nit ñaa ngi koy jokkale noonu tiitaange ak fitna fees àdduna bi daj kàpp jëm yooyu bomb mënul leen dara safara mënul leen dara ay hélicoptère ak avion mënul leen dara ndax la ngay gën a bombal ji ñuy gën a bari ndax dañuy xeet boo xam ne bu ñu génnee dañuy multiplier wu di bari lool daj àdduna bi kàpp su boobaa doomu aadama yi dinañ nekk ci fitna ak jaaxle lool. boobaa jumtukaayu xarale bi dootul amati njëriñ ndax satellite bi doxatul su boobaa itam information yi am ci dëkk ak dëkk dana wàññeeku oto dootul dem oto dootul dikk boobaa nag pexe mi nga xam ne moom rek la doomu aadama am mooy daw làqatu ndax fa ngay làqatu danañ fa agsi wala duñ fa agsi mooy boo xamee ni def nañ seen métit ak seeni pexe ak métital ak jëf ju ñaaw ci kaw suuf ba yàq lépp lu ne ci kaw suuf maanaam doomu aadama yépp ñu faagagal leen di rey nit ñi comme ni nga xamee ne noonu la xale yi di reyee picc maanaam di kuttu bopp nit ñi li ñuy tuuti noonu la yàlla def lay kattan goo xam ne noo mën a toll bu ñu la fàddee da ngay daanu ñu yéeg sa kaw kuttu sa bopp wala ñu rey la reyin bu ñaaw ñu yor ñoom ay yet ñu yor ay weñ te bépp àdduna bu ñu fekk ci kaw suuf dañ koy jël jëfandikoo ko ngir mën a yàq kaw suuf nga xam ne suuf gi day mel ni lu ràpp lu yàqu deret ji ak yuux yi ak fitna gi di walwal kenn du am wallu ba nit ñu bari dañuy jàpp ne àdduna bi day tukki nit ñu bari itam dañuy jàpp ne dañoo nekk ci bis penc fekk te ne ñaari jëmm yu kàccoor yooyu ñoo ci kaw suuf waaye borom xam-xam yi yu bari wax nañ ne Makka ak Madina yàlla sunu borom tabaaraka wa taala mën na koo aar waaye Seydina Isa lu bari ci borom xam-xam yi wax nañ ne su boobaa moom Seydina Isa ak Mahdi ak jullit yu baax yi nekkoon ci kaw suuf ak nit ñu baax ñu ci bari dañuy nekk benn jotaay bu mag maanaam yàlla daf leen di boole ci jotaay ñu daw dem Égypte ci benn montagne bu mag am ñu ne benn tabax bu mag boo xam ne dañ fay làqatu nga xam ne yàlla day def kiiraay ci bërëb boobu ba kenn du fa mën a ñëw waaye Égypte googu dese naa wér ndax lu bari ci borom xam-xam yi wax nañ ne du doon Égypte bërëb la ci bërëb yu tedd yi bërëb la ci bërëb yu màgg yi ne ci kaw suuf waaye am na ay chiffres yoo xam ne génn nañ ko ci bërëb boobu nga xam ne fa la jullit yu baax yi muwahhidiina yi di làqatu ndax bërëb boobu wax nañ ne deel ak faa ak taa ak baa ak waa ak miim boo leen boolee benn ci chiffre yooyu dina nekk ci turu dëkk boobu maanaam turu dëkk boobu dina am chiffre yi nga xam ne moom laa tudd sànq waaye ndax ban dëkk lay doon ci dëkk yi ndax ci dëkk yu màgg yi lay doon ndax Israël lay doon ndax Sénégal fii lay doon Touba wala Tivaouane ndax ci dëkk yu màgg yi lay doon dëkk yu sell yi wallaahu ahlam yàlla moo xam waaye lu mën a am dina am ci dëkk yoo xam ne fa la Seydina Isa ak jullit yu baax yi muwahhidiina yépp daw di làqatu te bu ñu fa làqatoo yàlla danañ lu musal ca kàccoor yooyu bu ñu fa làqatoo danañ julli danañ tudd yàlla danañ màggal suñu borom jëmm yu bon yooyu des di yàq kaw suuf ba suuf ki daj kàpp boo xamee ne nag yàq nañ suuf ki ba dajal ba nga xam ne kaw suuf yàqu na ñu daal di ciblé wu nag kontaan mel ni li ñu yàgg bëgg ay siècle yàlla defal na leen ko mooy yàq nañ kaw suuf ba kaw suuf daj kàpp jamono yooyu nag Seydina Isa ak Mahdi yi ak jëmm yu baax yi ak jullit yu baax yi nekk ay mbooloo làqatu ci bërëb boobu noonu la ñaari xeet yooyu nag daal di naagu lool muy Yaajooj ak Maajooj bu ñu naagoo nag di cëppi nekk mbooloo ci kaw suuf daal di kontaan ci yàq gi ñuy yàq kaw suuf léegi nag pare nag ngir occuper kaw suuf bu ñu waxee nag seen biir daal dina léegi yàq nañ kaw suuf ba kaw suuf daj na kàpp fenn desatul léegi nag nañu yàq kaw asamaan ba asamaan dootul des fenn maanaam nañu rey ñi ci kaw asamaan comme rey nañ ñi ci kaw suuf ba kaw suuf jeex nañu rey ñi ci kaw asamaan noonu la ñuy waajalaatee seen arme defar ay jël ay bant defar ci ay fett yu bëree bëri ñu daal di tiim asamaan si maanaam siggi xool asamaan si di fett wax nañ ne bu ñu fettee yàlla da leen di jay nga xam ne seen fett yi day dem ci kaw asamaan si fett bu dem bu dellu see day takk deret jooju di sotteeku ba nga xam ne kaw suuf dafa fees dell ak deret noonu nag bi nga xamee ne deret ji bari na ci kaw suuf ba ñi nga xam ne ñooy ñu muwahhidiina yi di jullit yu baax yi deret jaa ngi agsi ci seen bërëb bi ñu nekk
ñoom ñëpp nañu daal di tiit daal di jaaxle. noonu Seydina Isa alayhi salaam daal di na génn taxaw ci kaw montagne bu mag wala ci kaw étage bu mag daal di tàllal loxo sunu borom tabaaraka wa taala daal di koy ñaan ni ko xettali sa jaam yi ci kaw suuf ci yàqkat yi. Seydina Isa bu ñaanee sunu borom ngir mu xettali leen ci yàqkat yi nga xam ne kenn mënu leen a rey ndax doomu aadama yi jàmmaarlu nañ ñoom ba sonn waaye mënuñ ci ñoom dara ba ñoom ñoo tëral doomu aadama yëpp rey leen ba mu des jullit yi ak ñi nga xam ne ñooy ñu baax ñi ak ñi gëm yàlla. noonu Seydina Isa bu ñaanee sunu borom nag ngir mu xettali ko ci jëmm yooyu noonu la sunu borom ci màggaayam du yebal malaaka du yebal dara waaye ay sax yu ndaw lay yebal yoo xam ne dañuy mel ni saaru kuttu mooy sax yooyu nga xam ne dañuy nekk ci mala yi ci animaux yi ñooy génn ci kaw suuf commencé bari commencé génn ci biir suuf ñoom nag ñu commencé tiit ñoom jëmm yooyu nga xam ne ñooy yàqkat yooyu di Yaajuuj wa Maajuuj ñu commencé nag tiit noonu la sax yi di yéegee seen kaw di dugg seen biir yaram yi di matt lu ko tàmbalee seen doq yi ba seen biir xol yi maanaam di lekk seen diggante boobu lekkin wu gaaw nag noonu nag la jëmm yooyu di yuuxaate ñoom ñu yuuxu ay yuuxu yu taratar ñoom itam nekk ci fitna ak jaaxle daj lu gën a métti li doomu aadama yi doon daj noonu nag la xeet boobu di Yaajuuj ak Maajuuj daal di faatu ñoom ñëpp ñu daal di tëdd àdduna bi ne selaw bur yi amatul noonu nag la Seydina Isa ak ñi mu àndal di xamee ne nag jëmm yooyu faatu nañ. Seydina Isa dina digal ki nga xam ne kenn ci doomu aadama yi nga xam ne ñooy jullit yi ne ko génnal nga wàcc dox lu sori nga xool ba xam jëmm yooyu faatu nañ kooku itam dina tiit lool suy dem waaye du mën a moy ndigalu Isa day dem rek su dee baax na su dundee baax na waaye ndigalu Isa dina ko jëfe noonu nag lay demee ba gis nag ne jëmm yooyu faatu nañ bu ñëwee wax ko Seydina Isa jullit itam am jaaxle naka la ñu mën a dundee ci kaw suuf ak jëmm yooyu su boobaa wax nañ ni ñooñu dañuy dem ba commencé di xeeñ mooy Yaajuuj ak Maajuuj xeet yooyu dañuy dem ba commencé di nëb di xeeñ Seydina Isa daal di tàll loxo suñu borom ñaan suñu borom mu xettali ko ci xeet yooyu ñu jógee fi noonu nag la suñu borom tabaaraka wa taala daal di yebal ay picc yoo xam ne safara la ñuy jógee ay picc yu gaaw bu ñu ñëwee dañuy cof jëmm yooyu seen gémmiñ lañ leen di cofee di cof ñi nga xam ne ñooy néewi Yaajuuj ak Maajuuj yooyu di leen sànni biir safara ba ñu jeex takk. bi Seydina Isa ànd ak mbooloo mi nag ñëw di dox ci kaw suuf ngir ñu defaraat suuf nag jagalaat àdduna bi bañ mën a dundaat waaye Isa gis na deret yu bëri yi ak néew yu bëri yi ak yàq yu bëri yi day daal di jaaxle ndax mënuñoo dund ci kaw suuf ak melokaan boobu mu ñaanaat suñu borom daal di wàcc ab taw boobu bu ñëwee dafa mel ni lu raxasaat àdduna bi defaraat lu bëri lu yàqoon garab yu bëri yu daanu woon taw boobu daal di koy defaraat ba nga xam ne àdduna bi day mujj nekk àdduna bu jag waaye diir boobu meññeef ak gàncax yu bari daal di saxaat ci lu gaaw a gaaw ci coobare suñu borom wax nañ ni àdduna bi nag dana mujj nekk àdduna bu neex Isa ak jullit yi nga xam ne ñoo nekkoon ci kaw suuf danañ dund àdduna bu neex amaat ay soxna amaat ay doom yal nañu yàlla boole wala mu boole suñuy sët ci jëmm yooyu nga xam ne ñooy ànd ak Isa yal na yàlla dogal loolu waaye su boobaa àdduna bi dana neex loolu ndax wax nañ ne benn pomme wala benn banaana lu mat fukki nit danañ ci lekk ba suur te du jeex ndax boobaa àdduna bi day naataat lool fruit yi naat taw am lekk yu neex yi mën a ñëwaat satale yéeg lépp mën a normalaat àdduna bi jagaat su boobaa àdduna bi dina nekkaat àdduna bu neex ginnaaw bi nag am na nettali yu bari ñu ci nettali incha allah bu ñuy def histoire mujjug jamono ak bi àdduna di tukki danañ ci leeralaale nettali yooyu mooy wax nañ ne bu demee ba jant bi fi nga xam ne fa lay soowee maanaam fa lay fenkee mu soowee fa maanaam jant bi fenkee fi nga xam ne fa lay soowee loolu mandargal ne àdduna bi moo ngi bëgg a tukki waaye ginnaaw bi daal Seydina Isa ak jullit yooyu dinañ dundaat ci kaw suuf dund gu neex ba Seydina Isa ni muy génnee àdduna nga xam ne ngelaw lu sedd lay doon bu ñëwee lépp luy julli ci kaw suuf day daal di faatu su boobaa yéefar yi ak kàccoor yi ak naafeq yi rek ñoo fi des noonu la àdduna di tukkee. lii nag nekkoon histoire Zulxarnayni te kenn du wax Zulxarnayni ba histoire bi jeex te boole woo ci ñaari jëm yooyu nga xam ne bi ko alxuraan di tudd ñoom la boole muy Yaajuuj ak Maajuuj kon fii la Zulxarnayni mujjee waaye fii la itam ñaari jëmm yooyu ñaari xeet yu doy waar yooyu mujjee muy Yaajuuj wa Maajuuj kon ndeke mbokk yi ñi ëpp sens ci àdduna ñi gën a texe ci àdduna ñi gën a nekk ci heureuse gën a nekk ci bonheur mooy jullit yi nga xam ne dañoo dëggal di def lu baax saxoo gëm borom bi saxoo itam topp ndigalu mag ñu baax ñi saxoo jàng téere yu baax yi saxoo jaamu yàlla saxoo topp ndigali borom bi ak lépp loo xam ne lu su borom digal na nga di ko def lu mu tere la nga di ko bàyyi ndeke ñooñu ñoo gën a texe ndax jamono bu fitna ñëwee wala musiba ñëw ñooñu rek ñooy mucc
kon histoire bi bëri na loo xam ne mën nañ ko cay def leeralaale ko ci ay njariñ waaye lu ci bari dañuy bàyyi ngeen déglu ko teewlu ko dégloo ko ak xel bañ koo déglu ak xol ñu ñaan suñu borom tabaaraka wa taala defal leen dégg ak topp te def ci réew mi jàmm def itam ci umma l'islam bi yépp fépp fu ab jullit nekk ci àdduna yàlla defal ko jàmm. kon lii lañ leen andiloon ñu ñaan leen nag ngeen daw abonné ci sunu plateforme yi ci sunu réseaux sociaux yi lu ko tàmbalee ci YouTube bi am na yeneen histoire yu war a ñëw incha allah benn ci histoire bi ñu war a yeggali te mu nekk histoire bu yéeme lool nga xam ne man personnellement daf ma marqué muy histoire Ayoub Zabir bi nga xam ne nit ñi ñoo ko doon sàkku kon histoire Ayoub na ngeen ko taaxeerlu incha allah dinañ ko topp ba mu jeex moom itam ñu ñaan suñu borom defal ñu jàmm te defal leen jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.